mbokkeek soppe yi ñu teewlu ci BNTV Sénégal ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan suñu nekk suñu ziar fekk leen ci jàmm ñoo ngi ci wàccaay Magalu Touba 2023 incha allah ñu fas yéene ànd ak yéen nag ak équipe bu BNTV Sénégal defal leen ay reportage yu am solo waaye nag dalal leen ay jàngkat yu xarañ macha allah ak waxtaankat yu mag ci wàllu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak màggal les sama lamp nuyu naa la. maa ngi lay fay asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi rawatina yéen téléspectateur BNTV yi ginnaaw bi ñu ngi di leen ziar ci Magalu Touba 2023 bi BNTV fas yéene ànd ak yéen ay mag ay kilifa yu war a waxtaan ci màggal bi ak li ko waral war a waxtaan ci safar bi jaar-jaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba fi ñu toll tey nii ba yàlla may ko li mu ko may di rëf yi ba màggal bi incha allah bu demee ba jour màggal ci kàttanu yàlla BNTV dina ànd ak yéen ci ay plateau yu spécial parce que ci dalal ay ndaanaan yu mag ay jàngkat yu mag ay waxtaan ay kilifa yu mag ñoo waxtaanee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul pour yéen ñi nga xamante ne nii yéen a nekkul Sénégal ngeen mën koo taataan ci seen télé bii di BNTV di télé bi leen soog te mënul ko. mi ngi noonu ni ko soxna Lamp Sall waxee rek ñu bàyyi ci xel baax daañu wax ci kon nag ci garage yi muy ci gaaru ceer yi waxtaan ak suñu mbokk chauffeur yi nga xamante ne nii ñoo daamar yi war a dem fële ca màggal ga ñoom tamit ci wàllu pass beeg ci wàllu jafe-jafe essence beeg gasoil bi waaye nag ñu waxtaan ci pass bi bu baax a baax ndax suñu mbokk talibé yi itoo nañ ko ci wàllu pass yu oyof yi war nañ ci waxtaan ak ñoom waaye tamit nag waxtaan ak ñenn ci talibé yi ci naka la ñuy waajale Magalu Touba danañ ko man kon jotaay bi fii ci BNTV Sénégal ànd ceeg yéen ñi nga xamante ne nag yéen ngi seen ay produits te bëgg mu fës nag ñoom dañoo bokk ci liggéey bi. waaw yéen ñi nga xam ne yéen a yor seen ay produits bu ko fësal mën ngeen di woo ci suñu service commercial di 77 181 22 93 77 181 22 93 su ko defee daan ànd ak yéen nag fësal leen seen i bagages si suñu plateau yi nga xam te ni ñi koy waajal waaye tamit nag suñu reportage yu am solo ñu war a def nag ci màggal gi parce que ànd ak mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi wàcc ngir dem Touba ci dëkk si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. moom kay safar bi sax xaar leen dañu wàcc terrain bu soobee yàlla dara di leen indi ci BNTV. acca kon BNTV Sénégal mu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm ak xéwal.